Rewmi 24 TV. waa Pastef yu bare ñi ngi jaawale naan Macky Sall Amadou Ba la bëgg changer moo tax mu bëgg soppi liste yi loolu c'est faux, c'est totalement faux. liste yi buñ ko bëggee changer li tax mooy génn ci Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall du ay Amadou Ba moo ko ñor wala ay Karim Wade wala ay Boun Abdallah Dionne kenn ci ñoom ñoru ko. élection yi li tax tëgguñu ko mooy Bassirou Diomaye Faye bi nekk ci liste bi te xam nañ bu demee mu gañe leen dès premier tour te xam nañ ne Bassirou Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko loolu moo tax ñu bëgg a tëggaat liste bi du Amadou Ba du keneen ku mënti doon. kuy déglu télé yi nag wala ngay dégg yenn analyse yoo xamante ni dafa erroné mooy dañ lay wane gars yi dañu bëgg komplu Amadou Ba moo tax ñu bëgg a tëggaat liste yi ngir génne ko ci utal beneen candidat loolu c'est faux. Macky Sall beneen candidat ñoru ko. Amadou Ba toog wala Karim Wade toog wala keneen toog moo yem ci moom li mënul supporter mooy Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall mënul xeex ak Pastef depuis mu toog ci bopp réew ba léegi chaque jour mi ñi teg safara mi ñi tëj mi ñi mbugal mu ñi teg lu nekk ak buñ ko amee sax bu demee justice bu justice joxe dëgg kenn du ko appliquer. waaw moom mu xeex ak ñun ba ca teppaandaw ga ñu am ab candidat ba xam ne loolu day yàq lim doon xeex lépp depuis le début mu taxaw bañ loolu tax mu annuler candidat yi annuler mu reporter élection yi ñuy jàngat bu oyof naan ay Amadou Ba la bëgg a changer ak nangam. Macky Sall Amadou Ba ñoru ko daal maa ngi koy wax waa Pastef yëpp di ko wax di ñaan sama kàddu gi yàlla na yegg ci seen kàngam yi bu ñu fexee wala ñu dof wala ñu bëgg leen a xamal dañuy dugaat Ousmane Sonko wala dëgg benn gëmal lu wuuteeg dem ay élection ci liste bii nii yàlla xam ne bu ñu tëggaatee ay liste lépp lu xeetoog Pastef du ci bokk te ñoom loolu moo leen ñor. ndax xam na ne seen ginnaaw liñ ci ragal yëpp mooy kenn ku boo jóge Pastef ñëw gañe élection yi te bu boobaa bis buñ tëggaatee liste yi waa Pastef amuñu ab candidat bis buñ génnee ci dëkk bi naan dañuy mars wala dañuy doxu ñaxtu dinañ leen rey benn par benn ci mbedd yi dinañ leen rey ban jeex boobaa nag la Cheikh Yérim Seck doon wax naan buñ reyee 90% population bi yëpp jar na ngir ñu appliquer décision de justice boobaa nag lay feeñ. boobaa képp ku génn ci naan Pastef dañ lay rey comme weñ ci mbedd ndax boobaa kenn delluwaat ginnaaw ci élection yi. terrain bi defar nañ ko ba pare am nañ seeni journaliste yu leen waxal am nañ lépp kuy seetaan télé mel ni seen TV ak yenn journaliste yi nga xamante ni report la ñuy wax report nañ defaral report waxtaanaat dijjanti problème bi yooyu li leen déranger lépp mooy li Bassirou Diomaye Faye nekk ci liste bi xam ne